رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله jàngoro bi ci yooyu ñett ñoo ci li nga xamante ne mooy cas contact mooy cas yi nga xamante ne ñu ngi koy topp si suñu bërëbu liggéeykaay ay cas communautaire ci juróom yooyu ñu jàng ñi sax xam nañ cas juróom yi nga xamante ne ñoom ñoo jóge ci transmission communautaire yéen waa Sénégal yéen waa àdduna Afrique yéen ñëpp laay wax bàyyi ma kenn gis nga lii ñun ñoo ko mën a fajal suñu bopp surtout nag yéen jeunes yi président wax nañu toog suñu kër ngir yàlla nañu toog suñu kër buñ bëggee fagaru ci jàngoro ji muy Covid-19 gis nga ndaw lu tee nga xam sa avenir ëllëg nekk ndaw nag bu mu tax day sàcc di tux di def naka su dul noonu li ñun ñoo ko teg suñu bopp de du ma faral président Baldé du ma leen faral bàyyi président dóore yi mën naa ñàkk mënta ñàkk ci ñun la ndax bu nee ñu toog suñu kër dañoo war a toog suñu kër lii bu doonoon lu baax wala mu doon loo xamante ni am kon sëñ bi du yëkkati xaalisam lu ko toll ci ay millions def ko ci ndaw day mel ni waa TSE xale yi am jom a ngi noonu nekk ndaw yor seen télé seen site xale yi noonu lañ ko mën a xamee di liggéey kenn yàqul leen dara tey bu leen neexoon ñu doon ay sàmba booy nekk Touba di agressé wala ñuy def leneen boobaa ku ci mën dara wala ku koy xam mais defuñ ko dañoo nekk ndaw di liggéey liggéey rek lañ gëm ma leen xamal yéen waa àdduna yéen Sénégal ngir yàlla toog leen seen kër comme ni ko président waxee man dinaa aar sama bopp aar samay njaboot di raxasu ndox ak saabu te képp koy dugg sama kër da ngay raxasu ndox ak saabu yéen waa Sénégal ma bëgg ñëpp def noonu. Aïssata Aïssata. ñëwata nga woowaale ma Emma. ngeen fekk si ma fii waaw. Emma. oui c'est pas. yaa ngi toog di waxtu rek lan la. dama bëggoon ñu waxtaan. Emma. waaw. léegi nii laa doon déglu rajo. waaw. dégg naa lu nekk nag ci rajo ma tiit lool tiit ci Sénégal gépp nag tiituma ci yéen dong du ma tiit sama bopp bàyyi waa Sénégal parce que ñun ñoo bokk lépp ma ñëw foofu na xam nga lan mooy feebar coronavirus. yow coronavirus yow père yaa gën a xam ni coronavirus coupe du monde la coronavirus Chine moo ko organisé woon mais heureusement moom moo njëkk a toog après Sénégal moo ci des ay France Italie yooyu ñoo ci des. waaw dimbali ma nga naan ma ay ñoo ci des ba nga jàpp foofu boo jàpp. waaw yow père yow. yow gis nga may waxatee ni ci gone. feebar coronavirus day rey. feebar la. feebar la. waaw. ok. dama bëgg nga dugal lii sa bopp te nga wàññi sa ndox
li ngay dox bëri na xale nga nag lu tee nga am jom xam li mbaax ci yow li ma la ko waxee say morom fi toogoon noonu laa leen koy sànni ñu koy dégg xale day fagal yéen xale yéen a gën a mën a war a fagal sax na ñun parce que wax nañ ko lu mu yàgg-yàgg ndaw yi tey ñooy yor réew te nit ñi ñëpp dañ fi liggéey ba ne ngay yor réew kon nag xoolal sa avenir ëllëg xool li baax ci yow ak say morom lu baax ci ñoom ñu koy def nga jéem a roy xanaa gisoo ko ne tees ya yàlla tàkk dañoo am doom di liggéey foofu sax mën nga faa dem bokk ci ñoom di liggéey ni ñoom toog rek tëdd rek ndaw nga nag xamal sa bopp ba xam fi nga bokk loolu doo nga taxoon ma lay war a pour yegg du lenn nag waaw. su nekkee sama wax ba léegi yaa ngi doon wax waaw yaa ngi doon waxtaan ak kilifa. non boo gisee ma def lii parce que kilifa laa. damaa xamul ndax man ngay yeddi wala coronavirus. ci nga bokk corona ci da bokk kii moom xam naa ne bu doon ko. dara sa tam bàyyil ma kee nii. yow nag moom sant naa la gërëm naa la parce que tey lu ma neex suba ba ngoon jot neex na la lu ma bëgg moom nga bëgg su ma amee ñaar fukk nga bokk ak man ñeent fukk nga bokk ak man juróom fukk nga bokk ak man téeméer nga bokk ak man kon nag mënuma laa fay dellu di dem di julli di la ñaanal rek te tamit yow tamit daa ñaan gi man tamit ci laa bokk dee ma ñaanal laale ñaan gi di law di sax ñii ñaama suñu doom ji feebar bi bañ koo dal bañ dal moromam kese nag foo jul de jàpp tey ñaan yàlla ñu ci de dina baax sax lii nii dafay jóge ci yàgg dara incha allah yeggal ci biir waaw ngaa yegg si biir lii lépp dina fi jóge incha allah te ba coronavirus moom lu fi jóge la xaama ñëw jàpp julli رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا